benn waxtu ci suñuy màkkaan yemoo xibaaru diggu bëccëg yi ñuy am mbégte di teew saa su ne ngir dëgtal leen ko fas yéene kaa tàmbalee nag li ci gën a fës ak Barthélémy Dias maire Mermoz Sacré-Cœur gi lay génn na ni ki démb di xamle ne daal bëgg naa samp ndëndëm ca élection yi ñu wala soppi mairie si localité bu ville bu Ndakaaru loolee nag daa mel na Khalifa Sall bëggu kaa dégg ndax moom jàpp ne daal loolee dañ ko waroon a waxtaanee ba noppi daañu waxtaanee wala tàggat yaram ci biir xibaaru diggu bëccëg gi ndax Sayer Seck ma fi nekkoon président wu jàmbaar jamono jile nag moom nee na du daal di sampaat ndëndaam maanaam ñetteeli yoon ndax jàpp ne daal day bàyyil place ba ñeneen ñi nga xamante ne bëgg nañu koo doon daal di rek fas yéene sóobu rek wuutu président fédération sénégalaise ci wàllum football daañu waxtaanee ci biir xibaar yi itam tolluwaay mbas mi ndax ni ki démb rek kenn musu cee ñàkk bakkanam ñuy wax alhamdulilah waaye nag lu toll ci ñaar fukk ak juróom-ñeent ay doomi aadama ñoo yees ci ñi laale feebar bi léegi di coronavirus daan ci ñëw nu mu gën a yaatoo ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye. asalaamaaleykum yaatal gi dañu koy dooree mbokk yi ak Barthélémy Dias comme na ma leen ko waxee woon ca ndoxteel ga ni ki démb nag génn na di xamle ne daal dana samp ndëndëm ca élection yi nga xamante ne bëgg nañ caa jëm ngir daal di soppali ña fa jot a nekk ay maire ci seeni bërëb moom nag bëgg naa yootu ville de Dakar gi moom lee di maire Mermoz Sacré-Cœur ba mu yëkkati kàddu ko yooyu nag ki li di Khalifa Sall daa mel na ne daal bëggu koo dégg ci ay noppam ndax jàpp ne mbir moomee ay yenn ko tu xëddeen dañuy yëgoo dañu ko waroon a waxtaanee ca suuf laata rek ñu koy daal di fësal ca coalition taxawu Sénégal ba nga xamante ne ñoom ñëpp ca la ñu daal di bokk waaye Barthélémy nag nee na ko tontu du forox ndax génn na moom itam di ko xamle ne daal li nga xamante ne moo di candidature ma ci maire bu Dakar boobu da koy fësal jëmmal ko ndax moom du ab tappet te dafa jàpp ne kii léegi Khalifa Sall donte bëggatu la doon maire Dakar waaye loolee waru leen a mën a yàqal benn yoon rek ngir xeex kii lee di Macky Sall mu daal di ñuy abal ba faw kaddu yooyu nag du samay kaddu kii lee di Barthélémy Dias maire Mermoz Sacré-Cœur moo wax lu ni mel ñu wéyal ak li nga xamante ni moo di Lamine Diack mu fi nekkoon fi ay jamono président I2AF gannaaw nag ay jafe-jafe bi mu amoon ca fa mu bërëb boobile di France ak club athlétisme googu yi nga xamante ne dina wërngal këpp moom moo ko nekkoon ca bopp ba moom nag ni ki bàyyi nañ ko fan yële rek jamono jële sax tembe may àddu ngeen di teewlu mbokk yi mi ngi fii ci diwaanu Sénégal waaye bàyyeem googee li tax mu yomb daa fekk ne nag état wëpp Sénégal ci njiitafteefu kii la di Macky Sall dañ caa jàpp bu baax ndax génne nañ ci seen gafa lu toll ci téeméer ak fanweeri million ci suñuy koppar jàppale ko kooku lee di Lamine Diack waaye yëkkatiwaat nañ yeneen i koppar nag doon ko fay saa su nekk rek ña nga xamante ne ñoo koy layool fële ca diwaanu France loolee daal la nga xamante ne moom la L'As quotidien daal di xamle ni ki tey jii ci génn ki lee di Lamine Diack nekkoon fii ay jamono président I2AF dañ ko doon toppee wàllub corruption ak itam nit am confiance gu am solo ci yow maanaam yaakaar rek nga daal di koy tasara ñu daal di tasaare ci biir xibaar yi fii ci diwaanu Sénégal ñu nemmeeku nag lu toll ci wàllub trafiquant de drogue nag ñi nga xamante ne ñoo caa yëngu dañu koo jox bopp bu baax ndax mënoo xëy ab bés rek te doo dégg ab douane wala ñi nga xamante ne ñoo faree ci wàllub sécurité bi jàpp nañu ay nit ñoo xamante ne dañuy yëngatu ci wàll googilee moo tax ab taxaw laaj daal di tegoo mu di ne est-ce que Sénégal jamono jilee tembe nekkut ab bërëb goo xamante ne trafiquant yi dañ ko bëgg a def seen tooguwaay ndax wala askan wi Sénégal la ñuy jëfandikoo wàllub sinébar dafa bari tontu li dañ ci ànd ak Kumbaka. mbirum trafic bu sinébar di lëmbe ci biir réew mi rawatina liñ koy xamle ci këru taskatu xibaar yi lu ni mel nag nekk loo xamante ne ni ñi ngi koy tàmbalee di nemmeeku fu ci mel ne port autonome bu Ndakaaru ak yeneen ci bërëb ci dibéer bi ñu weesu nag ñi yor wàllum duwaañ ci biir réew mi daal di nañu rek teg loxo ci lu tolloog 41 ci ay takk cocaïne maanaam sinébar ci aéroport Blaise Diagne bañ ko saytoo nag boobu la dorog daal dinay rek toll ci 800 gramme xayma gi mu ngi toll ci 40 million ci suñuy koppar mu mel na rek Sénégal daal dafa rek bëgg a doon li nga xamante ne ni moo di bërëb boo xam ne ñi yëngu ci wàllum sinébar foofu la ñuy rek daje mu nekk nag loo xamante ni ñii di waa office bu Nations Unies ñu ngi koy rek ñaawlu bu baax a baax Sénégal nag buñ ko méngaleek yeneen dëkku Afrique yi bokk na ci
ki gën a laale rek lu ëpp ci xeetu dorog yépp donte sax kaaraange gi mucc na ayib waaye mbir mi mu ngi rek wéy di gën a lëmbe ba tey ci biir réew mi. mbayub dorog bu doxee ba Sénégal jamono jile ñu daal di koy jublu beneen mbay nag jamono jile Sénégal moo leen gën a ñor gën leen a tegu mu di wàllub mbayub lii di ñuy duppee darkase ndax jàpp nañ ne daal jamono jile mi ngi dox bu baax rawatina nag ñoo ngi koy nemmeeku fële ca diwaanu Ziguinchor lu jëm nag ci wàllub mbay bi ci jëm boppam nag état ub Sénégal dafa dëxëñ lu toll ci fukki million ak ñaar ci suñuy koppar daal di leen kaa jagleel mbay moom mooy nu mu tëddee ak yan nga xamante ni rek ñu ngi ko ci am fii ci diwaanu Sénégal ak naka lay doxee dañ ci ànd ak Adama Thion. DER di kuréel gi ñu dénk wàllu xëyu ndaw ñi ak jigéen ñi loxoom dañul benn yoon kat ci wàllum njaayum darkase atum ren kat gën na ci ràññeeku loolu feddali na kóllëreem digganteem ak ñi yëngu ci wàllum njaayum darkase fii ci Sédhiou Ziguinchor Kolda ak diwaanu Fatick. moom jëwriñ bi ñu dénk wàllu njënd ak njaay ak kii di directeur bu DER di Pape Amadou Sarr kat amaloon nañ tukkib nemmeeku fee ca Ziguinchor fa seene waxtaane ji ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum darkase ginnaaw jafe-jafe yu métti yi nga xam ne mbas mi jot na koo teg ci kaw secteur bi le moom responsable bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu xëyu ndaw ñi ak jigéen ñi kat fa seene naa dugal loxoom ab xaalis bu takk bu toll ci fukki milliards ak ñaar ci suñuy koppar la fa seene jël jébbal ko ñi yëngu ci secteur bi le lii kat ngir mën a suqali lépp lu jëm ci wàllum darkase jàpp ci liggéey bi bu baax a baax li ko dalee ci jiwu ga ba ci exportation ba moom Pape Amadou Sarr kat delsi na ci lu yaatu ci résultat yu baax yi nga xam ne am nañ ko ci njaayum darkase ci at mi ñu génn te fas yéene kat teg bilan ngir liggéey ak ñoom ci atum 2021. fii ci diwaanu Afrique boo mayul fanweer ak juróomi ñeent ci ay million ci ay doomi aadama ci ñoo nekk nag ay africain boo mayul danañu dugg maanaam sóobu rek ci wàllub maanaam rek pauvreté maanaam ñàkk bu am solo fii ci atum 2021 gi nga xamante ne ci la ñu nekk loolu ki nga xam ne nag mooy Banque africaine de développement moo wax lu ni mel ma tax sax jamono jile tembe président lu tollu fukk ak juróom ci ay président africain ña nga ca diwaanu France ngir rek waxtaane wàllub sommet gi ñu daal di duppee Afrique jëm ci wàllub koom-koomam ngir xool naka rek lañu koy daal di yëkkati benn jaxati reportage. solos bi lelal ñeel financement économique bu dëkku Afrique yi dooroon na ci atum 2020 bi ñu génn ginnaaw bi Fonds monétaire international yaakaaroon ni woon continent bi su moyul dina daanu ci ab financement lu toll ni ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukki milliards de dollars fi ak atum 2023 ci noonu koom-koomu continent bi njëkkoon na nërmeelu ndax mbas mi waaye ñu ngi wax ni dina sukkaliku jëm ci 3,4% ci at bi ñu nekk jàpp 4% ci atum 2022 dette publique yi ñoo ngi gën a yokk ci continent bi naka noonu ndóol gi Banque africaine bu développement moo ngi ñuy xamal ni ci atum 2021 bi ñu nekk lu toll ni 39 millions ci ay doomu Afrique dinañu tàbbi ci ndóol bu tar lël boobu nag li ko tax a jóg mooy saytu lu ñu mën a def ba sukkaliwaat koom-koom Afrique ci boobu leen ndaje nag bokk na ci lu ñu fa nar a waxtaanee boru Afrique yi financement jëmtuwaay yi ak yeneen i ponk. bu ñu jógee France dañuy ñëw fii ci diwaanu Sénégal waxtaane parti bi li di APR te président de la République Macky Sall jiite ko fale nag ca diwaanu Touba ni ki fan yi rek gannaaw ba ñu fa amalee ab réunion ñi nga xamante ne ñoo faree ca pàcc moom yi li ak waa réew mi nag dañu doon xeexoo ko mbiccoo ko mbaalo ca seeni biir loolee nag lan moo ko jur ak lan moo ko wundu dañ ciy ànd ak xadisis ñi faree ci nguur gi ñoo ngi wéy ci seen jàmmarloo yi ba tey ndaw yi Benno Bokk Yaakaar ya ci Touba ñoo doon jàppante gu metti loolee démb la woon ci ab ndaje bu maire ba woote woon l'observateur mu ngi xamal ni bari na ñu ci am ay gaañu-gaañu diggante ndaw ñi fareek Mohamed Cissé mu réew mi ak Mafari Ndiaye meeru Touba mosquée di Abdoulahat Ka moo woote woon boobu ndaje ngir rataxal diggante yi waaye ci ay xeex ak xuloo gu metti la mujj ñu ngi nemmeeku ne ay weer ci ginnaaw ba tey responsable Benno Bokk Yaakaar yi ñoo ngi woy ci seen xëccoo ak xeex bu dul jeex.
ñu jëm waxtaanee ci mbirub Israël Palestine jamono jile nag ñi ngi nekk ci ay jafe-jafe ndax saa su ne rek ñuy nemmeeku ay guerre ci seeni biir ba tax jamono jile peuple palestinien yi ñoo ci gën a lajj ñuy laxaw nag di laaj ndax looy la nga xamante ne waa États-Unis mu di dëkk goo xamante ne ñoo ëpp doole jamono ji ci diwaanu àddina bi ban taxawaay lañu ci am loolee yëpp nag ki lee di Pierre Bertolo moom xam-xam màcc ci wàllu gu ni mel waaye nekk itam ab chercheur ca fa ñu daal di duppee IPSE moom nag jokkoo woon nag kii di Mohamed Hissène. On ne peut pas attendre aujourd'hui une véritable amélioration. mën nañoo xaar xeex ba am ci diggante Israël ak Palestine ñu dàkkal ko léegi ndax kii di États-Unis am na ci wàll gu rëy te it sax fooguñu mu soxal ko lool li ko yitte rek xam nañu ko mooy li jëm kase ci Iran ak i nucléaire te Obama soobu woon ci bu baax te it xam nañu ne fële ñu naan congrès mooy seen parlement américain yi ñi ànd ak Israël ñoo ci ëpp te lépp liñ fay waxtaanee li jëm ci wàllum bitim réew yellewul rekk président bi di ci jël ay dogal lii di Sénat bi itam am na ci wàll gu rëy te li ñuy ragal rekk mooy di jaxasoo ndax kii di président Joe Biden ak ni muy doxalee mu bett ñépp ndax diggoon na fi benn projet de relance bi muy féetale lool ci waa gauche li ñu yaakaar ne mën na am jeexital ci luy am fële ci diggante Israël ak Palestine te it rekk ñu mën cee indi saafara mooy que ni rekk États-Unis teggi tànkam ci wàllu woowee ci loolu le lalu ci politique neen te ñu xam ne ay nit a ngi ñàkk seen bakkan ba léegi xanaa rekk ñu dàkkal reconnaissance bile aju ci États-Unis buy fexe ba Israël jëlal boppam ay saafara ci mbir boobee. Et à ce moment-là, peut-être que ça pourrait faire changer la donne et amener Israël à chercher une solution. yegg si nañ ci pàcc bi ñu jagleel wàllu wér-gu-yaram ak tolluwaayu mbas mi nag ci la ñu nar a àddu ndax ni ki tey ji lii lu toll ci junni ak ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett ci ay test yi ñu jot a amal ñaar fukk yaak juróom-ñeent ya ñoo mujjee amee feebar bi leen di coronavirus waaye ñeent ya ay cas contact lañ mooy ñi nga xamante ne dañoo laale ca mbas ma te xam nañu fan la ñu ko jëlee waaye juróom fukk yi ak juróom ñaar fukk yi ak juróom yi ñoo di ay cas communautaire mooy ñi laale ci mbas mi te ba léegi rek furaas xamuñu fa la ñu jëlee boobi lee feebar waaye ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax ni ki démb seetlu nañ ne daal kenn faatuwul ñeewal feebar bi lee di coronavirus waaye mbokk yi jàpp leen ne ñaar fan ci weeru mars bi mbas mi duggee fii ci diwaanu Sénégal ba léegi nag lu toll ci 40 925 ci ay doomi aadama ñoo laale ci feebar bi lee di coronavirus waaye junni bi ak téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett ñoom ñoo caa mujjee faatu loolee la docteur El Hadji Mamadou Ndiaye mi nga xamante ne moo yore wàllu prévention ca makkaan nga yore wàllu wér-gu-yaram fi ci diwaanu Sénégal moom la daal di xamle daal di caa toftal nag ne sénégalais gu ci nekk rek na nga wëyal di jëfandikoo li nga xamante ne moo di sa gel antiseptique waaye di caa toftal saa su ne li nga xamante ne moo di sa masque na bokk na ci li nga xamante ne moo leen di aar sàmm leen ci feebar bi la di coronavirus ne lànk kaare rek ne du ñu bax ñu daal di wëyal xibaar yi bi la yoon nag dañu ci waxtaanee wàllu tàggat yaram ndax xam ngeen ne balaa ñaa mën a rek tàggatu rek am wér gu yaram ba tax ki nga di xamante ne moom la ñu duppee Karim Benzema nekk ab footballeur bu Real de Madrid moom jamono jile nag daa mel na mi ngi nekk ci ay jamonoom ndax gannaaw rek ba mu amalee li nga xamante ni moo di ay match yu am solo sa Real de Madrid ba tax sax ñu daal di koy duppee meilleur avant-centre d'Europe jamono jile tembe nag amaat na jàmm ak ki nga xamante ne moo fa newoon fële ca équipe bu France ba tax sax delluwaat na ci équipe gu France googile ngir daal di leen di jàppale te bokk ca ña nga xamante ne ca ñoom la ñu teg yaakaar ngir ñu daal di jëmale équipe googile loolee nag xibaar gu neex ña ngi ko am ni ki démb ci ngoon mbokk yi loolee képp dongo lañ leen indiloon ci xibaaru diggu bëccëg gi ni ki tey gi man dinaa leen jox dig daje suba ci waxtu bi waaye laata loolu dañuy wéyal ak seeni programme Dakar TV International neem jàmm du doy ñu ñaan yàlla mi ci am ba mu doy mu dolli ñu ba ñu teewaat fi 19h waaye itam 20h ak Kajoor Cissé ngir mu dolli leen yeneen xibaar yu yees jàmm xéewal